mbokk yi ñu ngi ci centenaire u Serigne Touba fii ci Massalikul Jinaan xam ngeen ni tabarakallah mbokk yi fay ngi noonu ak mboolem ñu ngi ni taxaw waaye di teeru ki nga xam ni mooy Cheikh Bachir Mbacké moom Cheikh Abdou Khadre mu yor kaddu gi yoonu mu ngi noonu ak bu baax baa ngi noonu Cheikh Bachir Mbacké moom Cheikh Abdou Khadre mu ngi noonu wala limal ministre de l'intérieur yi ngi noonu di nuyoo ak Cheikh Bachir Mbacké moom Cheikh Alhaji Mbacké Faye mu ngi noonu nuyoo na ko si biir ndeysaan mi ngi jëriñu yoon fi Serigne Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh Mbacké Lamine waaw léegi nag ñu ngi jëm ci biir xam ngeen ni centenaire Cheikh Bamba muy téeméeri at yi nga xam ne Serigne Touba am na ko ci biir di ko màggal ajjuma nag di màggalu ko sëñ gis ngeen ñu ngi noonu di nuyu ndeysaan tabaraka mën nañu def lii rafet na ndeysaan Alhaji Samba Diaw baax mi le nga xam ne moom itam taxawaayam rek kon nag ñu ak